bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin. ibadallah ixwat al iman maa al ulama ashaab as-saada nusalli wa nusallim ala ashraf al xalq sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi te day nuy déglu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla yal na nu yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaani koor, da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Alioune Mbaye. ginnaaw loola nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baal ñëpp ak te di leen balu. xam ngeen ni démb bi ñu tàqalikook yéen ñu ngi woon ak yéen ci jëmu ju yéeme, jëmu ju doy waar, te mooy Walid mi nga xam ni mooy ibnu Uqba, nga xam ni moom l'islam annoncé na, alquran annoncé na bu yàgg ni moom kàccoor la, saay la ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeke dafa amoon caay biir doon ko nëbb ci suuf, ànd ak jullit ni dafa gëm, te fekk na ak ceddoom moom mi ngi ci lexam. mu mel na loola it même bu feeñul woon, moom question nañ ko bu yàgg. bari na koo xam ni boo demee exclure nañ ko ci diina ji bu yàgg te xamu ko, ndax xol ba ak yéene ja. te loolu c'est très important mbokk yi. xol yàlla dafa considérer xol lool, moo tax lu jara bàyyi xel la. su fekkee yàlla daf laa dimbali nga yow nii da ngaa bokk ci diinay lislaam, góorlu bu baax bàyyi xel sa bopp. ndax Walid mi ci jamono yonent ba la fenoon wenn fen, tuumal ay julit nit ñi murtat nañu. yàlla ne ko in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. su kàccoor ñëwee te yow ci yow Muhammad, ci yow yéen julit yi yépp, fatabayyanu bu leen indi leen xabaar, leerlu leen. benn nopp baaxul, surtout ci wàllu kilifa. nee nañu nangam rek nga ali ñëw. moo tax dinañ la bañ loo nit ku la bëgg, ku la sopp. dinañ la wax ci nit nga teey ci moom fekk ma nga xër ci yow, bëgg la lool, sopp la lool, di la sagoo lool, ay fekk noona fa jaar rek yàq sa xel. moo tax sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. yi muy door a toog discours bi mu njëkk a wax kenn du ko fàtte. bu ma kenn jaxasee kenn, lépp lu waay di waxtaan bu ma ci feeñ jarul nga ni ma ko wax. face à face rek, lu waay ñemewul daal ba di ko nëbb, bul ñëw mukk defe dinaa la ko nëbbale. du ma nekk ci naaj yu mukk, yow nga nekk ci kër gi. ak am solo bu ñëpp ñamoon boobu rek, kon noonoo gi wàññiku. waaw bu ñëpp ñamoon boobu rek noonoo gi wàññiku. da ngay nekk ci kër, bëgg kër ga lool, sopp kër ga lool, nit jóge ca àll ba ni naa yàq rythme boobu, ñëw rek sànni fi benn bomb boo xamante ni day tax na nga yaatoo woon ca kër ga dootoon yaatoo ni, na nga ca meloon dootoon ni mel. muy complot ak ay gang yoo xamante ni dañu fees dell ci kër sëriñ si. lépp nag ay groupe boo dee kilifa nag
te yor benn nopp boo moytulee doo nekk ak kenn, ndax dañ lay bañ loo ku baax, dàq looloo ku baax, jël nag koo xamante ni moom nettali rek ak fas yéene yow lu la fi faagaagal dong moo ko fi tax a nekk. loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Walid mii day joxe na ci exemple yu bare moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax ko ni ko bu naafiq ñëwatee rek nee na nga xam nooy wax ak moom. di gërëm itam Ousmane ibnu Affan moom itam, ndax moom Ousmane kilifa la, ndax lii ñu ko fal muy xalifatul muslimin fu nekk Ousmane ànd na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bañoon caaxaan la, ku bëggoon dëgg la, doxal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mission ba tey, xettali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ci alalam, dugal alalam ci lislaam, dugal ci boppam, dugal ci njabootam, bokk ci 3e xalifatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. kooku mënta def lu dul lii. waaw, ndax mbir bu fekkee da nga fekke commencement ba, doo bokk ci ñu koy yàq. moo tax toujours bu dee wax histoire yi, li mu ñu war a jëriñ yëpp mooy di comparer démb ak tey, ndax loolu yàlla wax faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. waaw, nettali leen feey ngeen comparer démb ak tey. démb ba mu mettee ña ca nekkoon lan lañu xettalikoo, démb ba mu tàngee ba situation amee naka la ñu def. moo tax ku rey say màggat jaaxle tubaab yi yeewu yëpp dañu kopp ba seeni mag, ba bari na yéen waa Afrique rey leen seeni mag. baax na kon Ousmane tam liggéey na liggéey bu rëy, lu toll ni gouverneur nga tan koo folli. la daloon Omar ibn Khattab ak Amr ibn As bële ca Égypte ba mu ko falee te mu fal doom ja, keroog ba doom ja jëlee yar di dóore ci tirbin yi, ba mu duggee nopp Ousmane ak Omar ibn Khattab dafa wax gouverneur ba fa nekkoon ni ko ñëwal nga simmi sa mbaxanem gouverneur bii, doom comme sa doom yaroo ko ba mu am influence ci nit ñi bay dóore, te nga fekke ko te fajoo ko, kenn waxu ci dara, ba xale bi bu ma ko waxul woon du ma ko xam, ci yow la nu ko gisee. kon xale bi ñëwal fayu na mu la toroxale nag na la doomam toroxale woon ca tribune ya, yow it nga ñëw toroxal ko fii ba ñu xam ni doomi ku tedd du kenn mënul ku tegu ci njub. ku jub yaa tedd, yaay noble, ku jubadi doo kenn ak lu ñu la mën a tappal. loolu si dafa am solo. l'islam loolu lay dox. waaw, folli gouverneur ba pare na bañ ko farati dara. mu tax l'islam bi egsi fii nu egsi, réew yi arrivé yëpp constitution yu dëgër ci lañu tënku. koo mën a doon, loo mën a def, amul nul n'est au-dessus de la loi. amul koo mën a doon rek l'islam moom day dal sa kaw. moo tax institution yu dëgër rek mooy tax réew développement am. mu ngoog kon Ousmane a ngi noonu. Ousmane def na lu rëy, yal na yàlla gërëm ko. ndeysaan daañu ñëw ci moom incha allah, xëy na daañu waajal Ousmane ibnu Affan, ndax ba léegi waxtaanaguñ ci moom, ay waxtaan nanu ci Omar, kon daanu du ñàkk moos daanu ñëw ci Ousmane. Walid daal kon mi ngi noonu. kaana Walid shaa'iran wa sharaba xamrin, shaa'ir la woon, naankatu sàngara la woon, moo tax mu ne kàccoor. kon mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ñëw ci keneen, teel mooy xare Tabuk. xare bu rëy, xare bu yaatu, bu metti, bu diis. bu la neex nga ni xare Tabuk, wala nga ni xaswatu xaswatu usra wala jeyshu usra.
xare bi loolu am na ñetti tur xaswatu Tabuk wala xaswatu usra wala jayshul usra. waaw Tabuk mooy barab bi ñu doon xare bi. al usra mooy jafe-jafe yi ci jullit yi jànkoon, jafe-jafe yi nga xam ne jullit yi dañoo taxawal xare bi ba pare te amuñu ngànnaay yu doy, amuñu waruwaay yu doy, mu jural leen nag ay jafe-jafe yu métti yu bare amuñu alal ju ñu dunde ndax tam xare dafa laaj nga am alal, am loo ngeen mën a lekk, am lu ngeen mën a naan, maanaam ngeen nekk ci condition yoo xamante ni bu ngeen tampoo kenn ci yéen du lompañ. waaye lii lépp xare bi fekkoon na jullit yi vraiment mu métti lool ci ñoom ndax gardé wuñu ko. nee na kaana fi rajabin ama 90, nee na ci weeru rajab la xare bi am ci atum juróom-ñeent ma ca gàddaay ga. mu ni diggante bayna Tabuk mawdiun bayna waadi al qura wa sham wa baynahu wa bayna al madina min jihati sham 14 marhala wa bayna dimashq 11 marhala wa hiya ghazwatu al usra ma'khuzatun min qawlihi ta'ala الذي تبعوه في ساعة العسر وكان حين خروجه كان حرا شديدا وقحطا شديدا ولذا لم يرى كعادته في ظاهر غزواته بل بينها للناس وأخبرهم أنه يريد الروم وكان من شدة الحرب. xare bi mbokk yi muy xare Tabuk kaana fii ci weeru rajab la comme ni ko waxee léegi atum juróom-ñeent ma ca gàddaay ga ba yónni bi sax amee juróom-ñeenti at Medina. mu ni Tabuk nag benn place la boo xamante ni mi ngi ci diggante fu ñuy wax Waadi Qura, diggante Waadi Qura ak Sham foofu la Tabuk nekk. nee na diggante Medina ak Sham diggante boobu 14 kilomètres la, fukki kilomètres ak ñeent. nee na ma bayna Dimashq 11 diggante foofu ak Syrie, Dimashq mooy capitalu Syrie. nee na 11 kilomètres la. foofu nag fa la ñuy tuddee ni mooy ghazwatul usra, mooy xeex bu jafe ci jullit yi. moo tax yàlla tàgg na leen jël nañ ci alquran sunu borom nii ña nga xam ne ñoo topp moon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii saatil usri ca jamonoy jafeñ ya ñoo ñaay garmi ñoo ñaay gor ñoo ñaay garmi gararar. xare bii mbokk yi xare bu doy waar bu yéeme. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana fi xuruj yi bi muy génn ak di taxawal combat bi kaana xarran jamonoy mbóoya la, shadidan di jamonoy tàngaay, wa qaxtan jamonoy bekkoor bokkar bu tar. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko mosaan gis muy préparé combat cawarte geeg belli geeg confiance bi nan am gis nañ ni bi yoon amul, métti na lool. ci la xamal nag gaa ñi ni leen xare bi moom xare bu tar la, xare bu métti la, mënuñu ko ñàkk bañ def, sunu kàddu raw nañu. waaye nag bekkoor ci suuf walla ci mbóoya garaawul, bekkooru xol moo garaaw. le sëñ Abdoulaye waxoon bi ñuy wootee liggéeyu jumaa ji nu ne nawet bu nangu xol yi nangoo ko gën. wallaay ndeysaan, nawet bu nangu xol yi nangoo ko gën.
yal na yàlla may xol yi nangu ay saxaaba yi seen xol nangu na am nañu yéene am nañu pasteef te dogu nañu te yéene nañoo def seen alal ci lii nga xamante ne moom la sang bi alayhi salaatu wasalaam di woote dañ daan mar wu tar mar wu métti da nga daan xool ni picc dinaaw ba yàgg mu daanu ci suuf ndax tàngaay xam nga ni Asie seen tàngaay dafa mën a métti ndax tàngaayu xeer la xeer moom bu tàngee ngay bëgg dee bu seddee ngay bëgg dee loolu leen yàlla na too nee na yanharuna al ba'ir wa yashrabuna ma fii kaffi min al ma nee na yéen bi saa sam daawoon nañu dem jullit daawoon nañu mar ba daawoon nañu rendi giléem suñu ko rendee ñu jël ndox mi nga xamante ne moom la denc ñu nal ko di ko naan mbaa ñu koy jëfandikoo xam nga kon tàngaay wa metti woon na ndege gis nga giléem lu mën a denc ndox la giléem mën na sol lu ma 3 paani ndox mbaa lu ko ëpp mën na ko denc ci biiram moo tax ku ni yaa ñemee mar ni giléem rek tabaarkalla waaye ndox mi day nekk ci biir di koy utiliser ndànk-ndànk moom dafa am ay réservoir yu nekk ci biiram moom ndox moom giléem gis nga moom nag xamu soriwuñu gis nga wa ilal ibili kayfa xuliqat gis nga yàlla bi muy jox exemple ngeen xool giléem ni ma ko bindee baqara am na nag saar boo xam ne nag yàlla du ko tudde saaru lëm moom nag moomu niki noonu it nag noonu nga gis nag muy yen doo lekk boo defee loolu muy lekk lépp da koy utiliser da koy denc dafa am fu muy denc moom nag ci biiram am na lu muy lekk noonu di ko denc da koy bu nemee ba guddi na ngeen seetlu suñ demee ba guddi saa woo ubbee gétt gi xool ñoom ñëpp ngi sàqami parce que boobu la ñuy reer bu ñu lekkee ba suur dañuy lekk denc pour reer waaw dañuy denc pour reer réservoir yooyu nag bu jeexee fekk noor bi xaw a sori loolee tax ñuy loof macha allah moo tax mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaanu yanharuna al-ba'ira daaw nañu marmaru tar ba doon na leen yóbbe sax ci ñooy rendi giléem yu mag yi bu ñu ko rendee jëfandikoo ndawal gi fees ko génnee fi mu réserver ndox moom lañ daan jël di ko nal di ko def ci mbuus du ngir mën koo naan xam ni kon metti woon na waaye jullit yi rek ñoo am pas-pas wax di yàlla jullit yi ñooy gor koo xam ne sañoon naa toog mbaa mu sañoon daw mbaa sax mu ne duma la gëm waaye gis nga ànd gi nu ànd ñoom ngir pas-pas naaj lu muy tàng naaj woowu moo lay fegal safara jahannama lu muy xat-xat lu muy métti moo lay fegal xataayu bàmmeel kon kenn defalul kenn ku ne sa bopp rek nga doon defal safara jahannama gën a tàng léeg nga gis nit ñi dem jumaa bëgg wax ni xutba bi dafa gudd waaw xutba dafa gudd imaam bi xutba yow foo jëm yow boo julli ngay bàkkale boo paree dafa woo dara lu may seetaani télé mbaa dem tëddi mbaa dem toogi mbaa nangam waaye mën loo muñal imaam bi 30 minutes yu mu def xutba loolu yéeme na lu doy waar la kon mi ngi noonu nee na fa summiyat ghazwatul usri ay ashiddaaw wa diqin nee na xare boobu ñu ngi ko tuddee ghazwatul usra mooy xare bu jafe ba bu métti baa métti ndax lan xat-xat ak tàngaay wu métti waaye nag mbokk yi lu waraloon xare boobu
wa sababuha anna ruum qad jamaat jumuan kasiran bicham wa anna xiraqli qad razaqa asxaabahu lisinn wa ajrat maahu laxmun wa juzaam wa aamila wa gazaan wa qaddimu muqaddimatin ila albalqa wa qiila inna inbilaat alxiraqli kaana fi xisn. nee na xiraqli mi nga xam ni moo jiitoon combat bi sababu combat bii moom dafa dajale woon ay alliés waaw dëkk bu ñuy wax ak giir gu ñuy wax xesn ak giir gu ñuy wax laxmu ak juzaam wa amila ak xësaan yii ay giir lañu ñoom ñépp nañ ñoo ñëw dajaloo ci fu ñuy wax balqa te boo fekk na ko Hiraql ma nga fu ñuy wax Hims boobu fa la Hiraql nekkoon te mooy fas yéene jiite combat bi ngir faagaagal lislaam. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan léegi moom it ndeysaan na mbir mi tar na ci moom ndax góor alxurru xurru maa lañ takallam góor gëj naa moom boppam ba mu waxagul waaye sang bi stratège la nit ku yàlla man loo jamono la nit ku yàlla déggloo jamono la taxoon na mu yónnee ci giir yi ñu génnee sarax te waajal xare bi génn leen sarax te waajal xare bi waaye nag mu sàkku ci ñoom ndimbal ni leen nag na ngeen bàyyi xel ni xare bi xale bu tar la barab yi sori na mbooye mi mitti na naaj wi tàng na ndox jafe na mu mel ni xare la boo xam ne jom moo koy dékku taxawaay bu mat sëkk moo koy dékku détermination mat mag jeexal leen seen bopp jeexal leen seen dund gëm leen yàlla te wóolu ko na ngeen gëm ni yàllaa ngi leen sëpp di leen tiim te jeexalul dara manqué wul dara ci xol yi rek lay basé wu defal leen li ngeen bëgg kon yeesal leen seen xol nammaat leen seen pas-pas wanewaat leen jom wanewaat ngor taxaw leen lu waay am na nga ko indi lu waay am rek na nga ko indi ndax xare bii du xare caaxaan ndeysaan ki jëkk a joxe alalam moo di xaritam ba soppeem ba sayyiduna abubakarin siddiq radiyallahu taala anhu awwalu man jaa bi maalihi abubakarin siddiq ki jëkk indi li mu am mooy abubakar moo dem buub la mu am lépp ni ko bëcc ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Omar bi ñuy dem kenn ko ne di indi li nga am Omar a ngi naan abubakar bàyyi ko rek moom tàmm na fu yonent bi woote rek mu jël ndam li waaye tey dinaa ko wan ne ko du yow rek yaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi leen rek bu leen wax dara waaye Omar moom dafa dem xaaj alalam ci digg bi lépp bàyyi leen la ci kër ga indi leen mel diggante taxaw na du xool Abubakar moom dafa dem buub lépp lu mu amoon ñëw ne ko bëcc kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abubakar hal abqayta li ahlika shay'an fa qaala Abubakar abqaytu lahumullahu wa rasuluhu mu ni ko Abubakar lii nag mu ni ko lii de mooy sama alal mu ni ko lan nga bàyyeel njaboot gi mu ni ko njaboot gi bàyyi naa leen ak yàlla ak ab yonentam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane eskay wa jaa Umar radiyallahu taala anhu bi nisfi maalihi Omar moom dafa ñëw indi genn wàllu àllam ne fa qaala woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko hal abqayta lahum shay'an yaa Omar ne qaala naam nisfu maali Omar ni ko waaw sama genn wàllu àll daal laa indi bàyyi fa la ca des ngeen njaboot ko di ko jëfandikoo loolu mooy pas-pasu Omar lii mooy pas-pasu Seydina Abubakar Saddiq nit ñi nag ñëpp nag ñaari groupe rek lañu benn nga mel ne Omar
mbaa nga mel no Abubakar Sadiq. ñaari groupe yi ñooy xëccoo jamono, ñoom rekk la nag du ñeneen. kon mbokk yi ndeysaan gis nga kenn ku ne nga xool sa bopp, kenn defalul kenn. pourtant Omar li mu def logique la, boo dee jëfandoo xel danga naan kon Omar li mu def mooy logique. waaye Abubakar moom la mu def mooy xaqul yaqiin. moom xam na ni lii may joxe nii yàlla dina ma jox lu ko ëpp, kon du ma ci desal dara. ku la jàkk ku la dàq joxe la ëpp xaalis, ku la gën a tàllil moo la gën a riche, ku la gën a mën a joxe la gën a dal xel moo la gën a manqué moyen de stress. moo tax saxaaba yi dañ daan xëccoo ci loolu, ku dàq joxe ndax bu dee da nga joxe benn yàlla dina la jox fukk. waaw bu dee ci weeru koor wi nu nekk nag moom yàlla du la jox fukk, juróom-ñaari téeméer la lay jox, ba ci juróom-ñaari junni, ba ci juróom-ñaari million, ba ci juróom-ñaari milliard. sarax benn sarax bu borom am yéene dana soppaliku juróom-ñaari milliard ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala, ndax sans dépassé yow ma koy joxe. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu yal na yàlla gërëmal nu ko te fay ko. nee na dafa am bis ziar Tiwaawan, ziar bi yaatu lool, nit ñi di indi enveloppe, ñi di indi ay sukkur koor, ñi di ay goros, di ko jënd waaye nga taxaw rek jàkkaarloog moom. ndeysaan ba yàgg rek moo fitta su ko mu ñëw mun nga si gii de dama ne woon bala maa ak kër ma jaar fi jox la ko, lii nag maa ko ñaq ci sama ñaqu bopp jox la ko. suñ seene ko jërëjëf, sa ñaq wii de ci lay ndogu incha allah. loolu dafa am solo. Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu léegi naa dama fàtte turwa waaye lu ñàkk ma fàttali ko, góor gu baax loon ci góori Kajoor yi. nam Seydi Hadj Malick nii daal da koy ziar si, waaye bi mu ñëw ci yoon yi mu xalaat ni daal kilifa ko doon Seydi Hadj Malick daal su ko doon ziar daal waru koo ziare loxoy kese. mu jàdd nañ ci àll bi doon taxan sa yu mat wu mag yenu ko jàdd ak moom ci marché Tiwaawan, jaay ko ba muy 4 fukki dërëm. mu daal di ñëw bokk ci rang bi dugg daal di ko si gëj laa gis rek nam ma la moo tax ma ñëw, lii nag lu leew doog ma la maa ko ñàq, bi ba ñëw laa taxan sa yu mat ci yoon wi jaay ko ñëw jox la ko addiya. nee na defek si xaaj ma dañu bëri jóg toog daan alhamdulilah rabbil alamin ndax yàlla Malick lekkati lu lew, ndax yàlla Malick lekkati lu lew. allahu akbar radiyallahu taala yàlla yàlla gërëmal nu leen ko. xam nga mbokk yi Ababacar a ngi noonu ku ne yaay xool ndax Ababacar nga wala Omar nga. waaye mbokk yi des na jàmbaar, jeneen jàmbaar gaynde mooy Ousmane Ibn Affan. waaye lu jiitu Ousmane Ibn Affan, Abdourahman Ibn Awf. Abdourahman Ibn Awf mii moom indi na 2 téeméeri ogiya, mbaa boog nga ne 2 téeméeri dirham ci jooju jamono. waaye mbokk yi Abdourahman Ibn Awf mooy kan? jàmbaari fàkk tëdd la, gaynde la, jàmbaar la. gis nga kenn ëpp ko woon alal ci biir Makka, waaye bi gàdday xewee ñu war a jóge Makka di dem Madina, moom dafa takk ay bagaasam ni ma ngay dem Madina ak alalam ak yéppam. magi Makka yi di magi waa Quraysh dab ko, ba ñu ko dabee ni ko leen rek moo mën a am, xam na ni Madina ngay dem, li nga amoon ci alal lépp nag takk nga ko, waaye dërëm du fi jóge ndax fii nga ko liggéeyi ci Makka ba pare ba ko yóbbu Madina. lu tax? comme yow mënuñu laa téye, demal, waaye alal ji moom doo ko yóbbu. Abdourahman ñëw fu ni leen
alal du dara waaye sama doole ak sama xam-xam ak sama pas-pas ak sama ngëm-ngëm Medina rek laa jëm. alal ji nag seet leen lu ngeen bëgg ma jox leen ñu ne ko lépp luñ soxla mun leen dékk leen mu yuri xaalis bi leen joxoon yépp lépp lu leen valeur ci moom ñu nangu ko mu ñëw ndeysaan gaa yi door koy bàyyi mu dem naka ka yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen rek mu ne ko bénéficié wu nga jënd nga ko lu ko jar bénéficié wu nga yaa Abdurahman ibn Awf bénéficié wu nga jënd nga ko lu ko jar sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm moom nga jënd sa alal Abdurahman ibn Awf mii nag bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga dafa seexale woon waa Makka ak waa Madina muy Lansaar moom njaati géem li nga xamante ni moom lañu ko seexale woon kooku dafa bëgg Abdurahman ibn Awf ba dafa bëggoon xaaj alalam jëpp ni ko sama alal a ngi nii am naa fukki bitik jëlal juróom yi am naa ñeenti soxna seetal koo ci bëgg ma fase ko yi damat ñu may la ko waxa ndax daanu jël ak kontaan Abdurahman ni ko baarakallahu fi maalika baarakallahu fiika wa fi maalika yal na yàlla barkeel la te barkeel sa alal barkeel sa njaboot yal na yàlla barkeel la barkeel sa njaboot te barkeel sa alal mujj na mu ni ko nag léegi yii yëpp delloo naa la ko ci xol bu sedd guy ndax jullit ak moroomu jullitam nii lañu war a séq waaye mu ne amu ne ko dama bëgg nga abal ma jaasi ak sémmiñ te wax ma fu marché bi nekk ndax liggéey rek ay maye teraanga te nangu na ma liggéey te du ma yàq may leen ma tuuti rek Abdurahman ñëw fu njaatigéem abal ko jaasi ak ngepp ak sémmiñ mu dugg ci àll bi yégee taxan lu bari yenu ñëw ci marché bi jaay di taxan di jaay yi fi gën di barkeel mujj na Abdurahman ibn Awf kenn ëppatu ko alal ci biir Medinatu Munawwara waxuma nag la mu ñàkk màkk waaye yàlla barkeel na ko fii ci Medina ba kenn ëppatu ko alal radiyallahu taala anhu te it Abdurahman mi borom cër la ndax ñi yonent bi sax la wax ne al ashratul mubashiruna bil janna moom mii ci la bokk Abdurahman ibn Awf fukki ñi yonent bi sax mu waxoon ni diw àjjana la dëkk diw àjjana la dëkk diw àjjana la dëkk Abdurahman ibn Awf mii bokk na ci fukki ñi yonent bi sax sallam wax ndeysaan ba tey yonent baa ngi collecté di waaj combat bi am na ko ñuy wax As ibnu Adi moom mi itam indi na juróom-ñaar fukki wusq mu luy wusq mooy juróom-ñaar fukki safi giléem ci tàndarma ni jullit yi maa gàddu seen añ juróom-ñaar fukki safi giléem ci tàndarma loolu xam nga ne alal la ngir rek bañ jullit yi xiif ñu ñëw ci jàmbaar ji ma leen wax léegi jàmbaar Ousmane ibnu Affan moom ndeysaan dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko comme jullit yi ñu ngi dajaloo te li ñu bëgg parce que jullit yi combat bi ñoom 30,000 lañu woon ñoom jullit yi waaye jamono bii ñuy collecté te pareeguñu ñu ngi ci 9,000 personnes ca la ñu nekk Ousmane ibn Affan ni yonent bi nañu xaaj xare bi ñetti junni muy 9 3 fois 9 fois 3 fois 9 bokk 3 fois 9 ñaata la dé waaw gañ moom daal mu nekk naa noonu la de su ma juumalee bu ngeen jógee ngeen lijjantil ma ko li ma bëgg a wax daal
mooy juróom-ñeenti junni soo ko xaajee ñetti yoon kon ñetti junni lay doon loolu laa bëgg a wax ci tubaab dama ko déggul nag te bëgg ko lool nag ut leen ku ma jàngal nag waaw ut leen ku ma jàngal jàng du wees di mu ni leen Ousmane Ibn Affan dal di ni man dinaa jël ñetti junni soldaar man maa leen yoreel maa leen féetewoo yore leen seen lekk aller ak retour ak la ñuy bàyyi seen kër xam nga kon Ousmane mi jàmbaar la ñetti junni nit nga yor seen añ reer ndékki ak la ñuy bàyyi ci seen kër ngir xeex bi soo demee tëj sa njaboot daañu lekk sa ginnaaw daañu naan dañuy am ay besoins yu ñu soxla Ousmane nee na maa gàddu lépp ndeysaan gis nga keroog bi Ousmane ñëwee ba yuri libi door yi ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang bi dafa jonkan nii ndeysaan tiim xaalis bi ne ko Ousmane yaa def lii Ousmane yaa def lii Ousmane yaa indi lii laa ilaha illa allah Yonent bi moo baax alayhi salaatu wassalaam Ousmane yaa indi lii Ousmane ne ko waaw yaa rasulullah Ousmane yaa def lii mu ne ko waaw yaa rasulullah ak xeeb ko lool nag yaa rasulullah sang bi yeesal njàpp kàbbar ndeysaan Fatiha ak saar sëgg siggi Fatiha ak saar sëgg siggi yàlla nga yërëm Ousmane yàlla nga jégal Ousmane yàlla nga yërëm Ousmane yàlla nga jégal Ousmane yàlla nga yërëm Ousmane yàlla nga jégal Ousmane sansiwul ñaan sansiwul position bañ nag ni ko asalaatu xayrun min an nawm mu door a bàyyi ñaan googu moo tax wallahi xaalis bu defee musiba rek dafa nekk ci loxoy ku xamul boppam waaye xaalis dëgg ñi ko am xam nañu fi ñu koy dugal Ousmane mii day tabaarakallah dëgg yàlla Yonent bi kontaan na ci moom lool ba yegg ci lool moo tax yéen ñi yàlla may alal na ngeen góorgóorlu bu baax ndax am alal yomb na waaye xool fa nga koy dugal mu jural la ëllëg dara loolu moo jafe xam ngeen ni moos bu doon jàngal Xuraan ak baat bu neex am na ñu ko dàq te Yonent bi taxawul fanaan di la ñaanal ba bët set bu doon fit ak mën a affronter ay yéefar rek am na ñu ko man waaye ci finance xaalis ci la Ousmane amee bii ñaan kon nag na ngeen jàng marketing tuyaaba alal mën na sowe nit waaye alal mën na alak nit am alal beew furtaak xamoo ci farata xamoo ci sunna xamoo loo war a def xamoo loo war a bàyyi loolu njuumte gënu ko rëy de nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax gis nga mboolee mag ñi xam marketing tuyaaba ñëpp seen alal duñu ko caaxaane xoolal rek Mawlana Seex Hajji Malik radiyallahu taala anhu fii zawiyem bi nekk zawiya bi ci Ndakaaru yàlla la ko defal pourtant ci jooje jamono mënoon na ko defal centre commercial di wut chiffre d'affaires waaye daf ko def centre commercial u l'islam ñu fiy julli di fa wasifa di fa jàng alquran di fa jàngale alquran tuyaaba ji di ko fekk foofee mu tëdd radiyallahu taala anhu daan leew na ko doom mënoon na koy xotti wuti financement tabax ko mu jëm kaw fooy tollu de seen naan bildigu Alaaji Malik baa nga ne mënoon na ko parce que moo ko moom kon lu mu koy jariñ xoolal Masaalikul Jinaan bii ci Kalobaan loolu mënoon nañu ko def centre commercial def ko souterrain def ko ay parking
waaye dañ ko jox yàlla siggale ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu comme nee na mooy xaadimu rasulillah mu am ci xolu Ndakaaru barab boo xamante ne foo siggee seen ko loolu ku yaakaaru àllaaxira seen tuur payu yàlla doo ko def mënoon ni ko def centre commercial maa ñu def ko salle de jeu comme ni ko tubaab yi defee tabax ay building yoo xamante ne multimilliards nga ca def kenn du ca julli kenn du ca woor kenn du ca def dara lépp mbirum àdduna kese la nga dajale ka fa ñu cay fo sa ginnaaw wala ñu cay caaxaan sa ginnaaw du yëfi nit du yëfi nit xoolal mbooleem dëkk yi ngay siin yëpp demal Cenaba la fa gën a riche gën faa taaru mooy la fa yàlla am demal Njaasaan la ngay jëkk siin te mu riche am valeur mooy la fa yàlla am demal Medina Baay mbaa nga dem Léona gis nga mag ñi xam ñëpp xam nañ ni kuy lebal da ngay lebalenteeg yàlla kuy lebal da ngay lebalenteeg yàlla daara alquran yi xoolal daara internat yi ñaata million la ci nit ñi def ñaata million la ci nit ñi def xoolal oustaz Alioune Sall xoolal oustaz Adi Niass xoolal Tayib Socé xoolal Tafsir Abdourahmane Gaye man ci ñooñu laa bëgg a bokk moo tax may korti di yëm mën a guma nag amaguma waaye bëgg naa ko def building boo xamante ni alquran lañ fay jàngale l'islam lañ fay jàngale parce que ñun loolu lañu doon ci sunu maam yooyu loolu lañu doon ci ñoom ndax loolu lañu wan loolu lañu jàngal kon nag yéen yàlla dénk as tuut bàyyi leen seen xel ni investir leen ci diine ji investir leen ci yoonu yàlla investir leen ci alquranul karim très important ak am solo nanu investir ci diine ji Ousmane Ibn Affan day loolu la mën a ñëpp loolu la gën a ñëpp loolu la ëppale ñëpp te nag gàcce ngalama diine ji gàcce ngalama mag ñi nga xam ne ñoo yor diine ji diine day buñ ko dee seet ba ñëw Sénégal dana no xam ne suñuy mag day gàcce ngalaama xam naa ne Ndakaaru gii rek boo fi taxawee quartier boo dugg di nga fa gis jumaa joo xamante la ca nekk ci million ak i milliard bu doon ak ngëm-ngëm ak wóolu du fa am kon nag yéen ñëpp yéen a am mérite la ca des rek nag mooy nanu gën a dollee góorgóorlu ba ni nu sonn ci jàkka yi nu sonne ko ci daara yi ndax al madaris qabla al masajid daara mooy jiitu jàkka ndax ña nekk ca jàkka ja mooy ña jóge ca daara ja nan ci bàyyi xel kon Ousmane a ngi noonu lii la def muy lu rëy ñetti junni soldaar nga gàddu seen añ reer ndékki yépp ñu fas yéene nag di jubale yi ca xare ba loolu lu yéeme la lu daw yaram la ndeysaan gis nga nag ci xare bi bari na torop nag ay absence de gis nga ndeysaan bi Aboubacar ñëwee Omar ñëw Abdourahman ibn Awf ñëw Ousmane ibn Affan ñëw am na ñeneen ndaw ñoo xamante ni nañ leen tudd na albakaawun mooy nag ñay jooy ndax dafa am ay xale yoo xam ne xale yu ndaw lañu ñoo xamante ne nii dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor ngànnaay di joxe di séddale ñoom it mat nañu juróom-ñaari xale dañuy door a majeur ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom itam dañu bëgg a dem ndax li nit ñi bëgg te ñu bëgg lañu bëgg ñu jox leen ngànnaay ñuy dem ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ñeewante ga ak yërmande ga leen
waaye ngànnaay yi matul li ñor ci ngànnaay yi matul te ndaw ngeen li ma leen doon ñaan daal ngeen toogandi incha allah bis dana jot yéen ñëpp ngeen dem xare ji ngir lislaam xale yooyu dañooy jooy keroog dañuy jooy ba seen yére yi tooy xëpp ngir rangooñ ndax bëggoon a dem rek Tabuk bëggoon a wane seen nguura ak wane seen soutien ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye mbokk yi dafa mel ne sunu waxtu mi ngi jeex ñu teg foofu sunu baaram incha allah ba suba jàmm ñu gërëm bu baax sponsor yi gërëm Pape Abdoulaye Dieye Assane Thioune Aline Badara Sosek Alassane Wade ñuy farale toujours ci technique bi Oustaz Alioune Sall lay xaar léegi mu ñëw ñu jox ko place bi mu ñëw ci tafsiru Ramadan bis bu yàlla sàkk lay def di ko gërëm bu baax moom tamit ci Riyadu Salihin yi mi ngi ci yasalunaka bis bu yàlla sàkk yal na yàlla defar ko jàmm bu daanelee nii rek ñu jox Oustaz Mbacké Sylla notre ami et frère bu ko defee moom it mu ñëw indi xamtu ñu ndokkeel ko bu baax ndokkeel Hadj Malick Maodo di gërëm Jibi Saw sunu xarit sunu wëllëre Ceerno Jibi Saw may àndal ci guddi gi moom itam bu 22h30 jotee wala boog bu 0h jotee dinaa àndaat ak bu mu ñëw incha allah seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu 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 taala